auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen di saar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaawu. Daaru Salaam Sifaawu dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko fa ñëw leen siyaar baax a baax. ñeen leen andi ñaari sunguf nag ñaari sunguf yi nag dañoo baax ci saytaane te yaakaar naa nit ñi moom fi mu ne nii ci ëpp daal bu ñu feebaree jàpp na ne saytaane leen jàpp wala dajee laal ndax moom mën naa bañ a kéré feebar mais day walli day xool koo xam ne daal dara gàllankoor na ko mu dem dugg ca jaxasoo ca nga xam ne mag ñi sax dañaa wax naan booy faju da ngay faju ñaari yëpp da ngay faju siburu wala feebar nga boole wàll ci saytaane. waaw loolu daa am ñaari mag ñi dañ ko daa wax. léegi nag moom jamono ji jafe na feebar tamit li ci gën a nga njëkk hôpital ba mënuñ ci dara nga door dem ci garab wolof yi moo ci gën de. feebar li ci gën mooy nga njëkk hôpital boo njëkk hôpital ba mënuñ ci dara nga door dem ci maamun yi muy garab wolof yi bu ko def suñu borom mën naa def sutura. médecins yi léegi sax àgg nañ foofu xam naa ci ñu bari ñoo xam ne buñ la fajee faj xam muy am wala ñu dëpp la def la analyse def la ay rajo gis ñu dara ci yow dañ naa la da ngay dem ci garab wolof yi nag ndax lii di feebaru docteur kooku ragal na yàlla bari na ci. waaye tamit am na ci ñuy faj ci wolof yi ñoo xam ne tamit dañ lay faj ba yàgg sa ñu la demal hôpital même seet yooyu sax am na fekk seet boo ko doon traite xool ko rek mooy li kii feebaram hôpital la koy faj wala kii mu ne feebaram seytaane ko jàpp wala ngelaw ne ci moom wala leneen ak leneen waaye loolu moom ñi ragal yàlla rek koy def. kon nag seytaane lu am la te lu wér la mag ñi xam nañ ko waaye gone xamuñu ko. loolu moom lu wér a wér la seytaane dafa am. seytaane nag day nekk ci yaramu nit ki mën na koy jeexal mën na ko yóbbee yaram wuy metti mën na ko yóbbee yaram wuy metti di tàng mën na ko yóbbee genn wala bopp guy metti léeg-léeg mu ne tàyyir metti mën na ko yóbbee sax lu bëree bëri daal ci wàllu yaram ci gàllankoor yaram. mën na la xàjjaleeg sa borom kër mën na la xàjjaleeg sa soxna mën na la xàjjaleeg say dëkkandoo mën na lay merloo nga dem toog te doo xam lan moo lay merloo. loolu yëpp seytaan da koy def waaye laa nga nekk ku naqaree dëkkal waaye laa nga dem ba sax ba nga xam ne sa wàllu liggéey da koy yàq wala loo yaakaar mu tas lu bari daal seytaan da koy yàq ci doomu aadama. kon nag seytaane lu am la ñu xam ko mag ñee ko fi wax te suñ mag ñi lu ñu waxal rek lu wér la ndax xam-xam bañ aman ñoom ñun àggagun fa sax. kon seytaane lu wér la yow mi koy naatable nag seytaane la jàpp rek waaye bu la jàppee ba nga xam seytaane jàpp na ñu faj la ba nga wér sàng la ba nga wér da nga xam seytaane am na. kon lii ñaari sunguf la bi ngeen di gis mooy sunguf fuuf moom kese sunguf fuuf mu ngi nii moom kese mooy sunguf fuuf bi maa ngi dañ daa wut reen bi bu mag def ko ci biir kër gi jaan sax dafa dugg boo ko defee wala nga wut reen bi nga dem ba sa buntu kër nga gas buntu kër bi mu traversé nii da ngay am reen bu gudd reenu fuuf nga def sa buntu kër nii nga gas ko nii buntu kër nii nga koy gasee nga xam ne kuy jéggi day def nii dugg nii am faaw kuy dugg ci buntu kër bi nii lay def jéggi mais mag ñi nag ren bu rëy lañ ci daa wut nga ne boo la nga dugg ci kër gi faaw nga jéggi nii xam nga boo jógee fii di ñëw ci kër gi faaw nga jéggi dugg ci kër gi léegi nag daa gas ci digg buntu kër bi nii nag ñoom buñ ko gasee moom ren fuuf la ñu gas ko ba mu yaatu ba mu gudd ba daj buntu kër bi nga xam ne kuy dugg ci buntu kër bi fi ngay jaar ñu suul fa ren ba aka doon gàllaaj lii moo doon gàllaaj lii kër goo ko def ku yor ñam bu bon bëgg faa dugg si ñam bu boog si ci buntu kër sax day tuur wala du fa si lii bu dee seytaane la koo xam daa dugg ci buntu kër bëgg dugg jaar ci buntu kër boo bëgg a yàq dugg ci kër gi du fa yàq te lu yomb la reen fuuf ngay wut nga gas sa buntu kër nii ba mu xóot nga suul fa reen ba nga guddi na nga koy def moo ci gën nga suul ndax kenn ko gis nga def reen bi ci biir nga suulaat ko ku ko def seytaane du jéggi buntu kër bi dugg di fa yàq te seytaane ci biir kër yi rek la yàq loolu la ngeen xam te lu yomb la nag. reen bi tamit boo ko amee nga teg ko ci kër gi bu doon ci dëkki àll yi la wala dëkk cosaan yi nga def fa reen bi seytaane dugg ci kër gi mu su mel ni jaan ak ndox suuf yooyu muy te loolu yëpp xeeti seytaane la ñoom duñu fa dugg ndax fi mu ne seytaane dëgg-dëgg day soppaliku jaan lu ci gaaw lu jëpp jaan lay soppaliku moom seytaane. kon fuufu rek
loolu am na ci en même temps des na ko suur koo xam ne tamit seytaane da koo jàpp demal nga wut ko nga koy suur am na sax yoon woo xam ne boo ko wutee nii moom fuuf mii nga wut ko nga def ko ci butéelu Evian wut xorom ba mu saf nag nga def ko ca boo gisee ko am day daanu rab wala ku seytaane wax ne moo ko daane nga sang ko ci suñ borom mën na koo saafara ci loola mu jóg koo xam ne day daanu rab way laa kuy daa seytaane jàpp demal nga wut suuf nga def ko ci butéelu Evian nga def xorom ba mu saf nga jaxasoo ko mu jaxasoo nga sangee ko doo ko sangee suñ borom mën naa saafara loolu ba tey ko rab jàpp tamit aussi noonu baax na ci trop da koy dindi ceelu ci lu bëree bëri ci ñu fay seytaan tamit dañ ciy boole garab gi di fuuf kon fuuf lu am njëriñ la ngeen xam ko bu la neexee nag da nga koy jënd bala ngaa tëdd nga koy suuroo am ñoo sax moom la ñuy def loolu la ñuy wax saafun mooy li nga xam buñ ko mag ñi nee buñ ko tegee sa bakkan rek nga tisli képp kuñ ko tegal sa bakkan tisli woon xamal ne da ngaa rep moom lii dañ ciy def saafun am na ci benn boo xam boo ko liggéeyee sax saafun moom la ñuy wax faj lépp lay faj saafun bu garaaw la boobu boo ko noonu bu ko xamal ba am ko ba jaxase ko boo ko tegee say bakkan rek day faj lu bëree bëri ca sa biir ba lay commencé faj te da ngay tisli donc mu génn loolu jàngoro ji waaw loolu tamit na ngeen ko xam bii nag mooy ngolañ gis nga ko moom it sungufu ngolañ ngi nii ngolañ moom it lu baax la ci seytaane ñoom ñaar ngay boole di ko suuroo boo la neexee day di ko sangoo waaye suuroo ba nag moo ci gën a gaaw bala nga tëdd guddi nga koy suuroo bala nga ndax ñaari suur moo am suur bi ubbee ak suur bi dàq rab ak seytaane ñaari bi dàq rab wala seytaane boobu guddeeku moo ci gën wala boo xam day dàq cat même yi yëpp da ko dindi cat ngoloñ bi ak fuuf bi nga boole ko day dàq rab day dàq seytaane day dàq cat kon kenn ko ne sa kër mën nga dem nga jënd ko ne ci marché bi nag te mu leer na la kii lay jaay lim lay jaay sunguf boobu la lay jaay da ngay dem ci marché bi nga jënd nga sungufu fuuf ak sungufu ngoloñ ñaari sunguf yooyu nga ko wax jaay ma ko boo ko dee ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala maanaam dana baax ci yow lool en même temps da nga ci ak yokkute ci liñ la wax kon ñaari sunguf yaa ngi ni bii mooy ngoloñ bii mooy sungufu ngoloñ bii mooy sunguf fuuf yow mi nga xam ne rab dafa laa jàpp wala seytaan dafa laa jàpp jënd ko nga di ko suuroo waxuñu la nga suuroo ko ñetti fan ak ñett bàyyi da nga koy garder ko sa néeg di ko suuroo saa boo xëyee wala saa bala nga tëdd nga suuroo ko def ko rek di ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala moom dana deñ wala nga boole ñaam ñaari ñëpp jaxasoo ngay tibb sa kudd bu mag ba mu fees nga def ci sewam ndox bi ngay sanguwaale nga dem sanguwaale ndax ba ñu duus ba ñu wanag daal nga koy sanguwaale bu dee seytaane tamit dana dem ba génn sa yaram ba jeex lu ci am solo la bu la neexee da nga koy sanguwaale bu la neexee da nga koy suuroo ñaari yooyu yëpp la mën nag boo neexee da nga koy sanguwaale boo neexee da nga koy suuroo sanguwaay bi sangu bi gaaw na ci suuru bi gaaw na ci boo ko defee noonu ci lay gën a gaawee kon ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sibaaw da ngeen di partage vidéo yi nag am na njëriñ de macha allah ñëw leen di ziar baax a baax